mama maa ngi lay nuyu. naa def ana xale yi alhamdulilah. tey ñu ñëw file ci Grand Yoff ñëw seet si leen gannaaw génn ak àdduna seen doom jooju di Amadou Diallo lan nga ci moom. Amadou Diallo ku biyam sama doom la. Amadou li ma xam ci moom bu mu juddoo ba léegi ba ni mu demee musuma atte Amadou musuma gis Amadou fu muy xeexe musuma gis Amadou fu muy defee dara. Amadou nekk na fi a jóge fi dem ci àll bi ba mu ñibbisi fi musuma gis Amadou ku ne Amadou def na ma nangam wala Amadou wax na ma nangam. Amadou liggéeyam rek la xam soxlam rek lay dox liggéeyam rek liggéey bu ñibbisee toog fii ci sama wet man nag moom ñu toog di waxtaan amul kenn amul benn xarit fu muy dem amul benn xarit fu muy Amadou ci sama wet rek laay toog Amadou xëyee dem liggéeyam bu wàccee midi añ ba pare toog ba mu julli tisbaar gontuwaar ñibbisee ci sama wet laay toog amul benn xarit bu muy dem amul benn xarit fu muy waxtaani Amadou amu ko ñibbisee mu ngi soo toog ci sama wet man rek ak moom ñuy waxtaan am lu mu xam mu wax ma ko lu mu am mu wax ma ko Amadou rek gàddu na sunu ak nag lor na ma man dama bëgg rek dañoo bëgg rek mu xam kii def loraange gi fu mu féete ak fu mu nekk ci àdduna def loon sama xàq gàddu. mais Amadou ci yan anam la génne àdduna moom balaa ngaa ñëw ci exactement li ngeen bëgg. bu mu génne ci àdduna. Amadou ci yan anam la génne àdduna balaa ngaa ñëw ci exactement li nga xamante ni moom ngeen bëgg. Amadou yëguma ci dara génnum àdduna dama toog fii rek dañu ne ma Amadou dafa am agresse ko daan ci moom ñu ne ma de yóbbu nañu ko hôpital ñun ñëpp kër gi yëpp daw dem foofu fu hôpital seetewu ñu nekk foofu amuñu ci dara ñun ci bëccëg bi ñu ne Amadou ñu ngi koy faj bañ julli tibis ñu ne Amadou gaañu na aw ma ci dara Amadou aw ma ci dara waaye ki ko def lor na ma gàddu na sama ak xaw ma ci dara dama bëgg rek ba xam kii ko def dem na yoonam naam dem na waaye nañu xam rek ki ko def rek lañu bëgg xam. maanaam ay agresseur ñoom ñoo ko def jëf ji ñu mel ndax dañ ko jam paaka wala lan lañ ko def exactement. loolu xaw ma ci dara yëgguma ci dara xaw ma dara agresse bi xaw ma ci dara dëgg rek ñu ne dañ ko agresse yóbbu nañ ko hôpital ñun ñëpp ñu dem foofu seeti ko waaye xaw ma ci dara xaw ma ni muy demee. boobaak léegi diir bi léegi mu xaw a yàgg ndax yoon waxagum na leen que ne jot nañu jàpp kenn wala boobaak léegi yéen a ngi toog di xaar yéen famille Amadou. ñu ngi toog di xaar yëguñu ci dara xamuñu ci dara ñu ngi toog rek di xaar ñu ne ñu ngi def enquête waaye xamuñu ci dara kenn woowuñ Amadou lu mu taxawal ci kër gi mënu ma ko wax Amadou lu ñu am ci kër gi mooma Amadou xamul dara lu mu liggéeyam ñëw lu mu am rek ci kër gi lay def am na ay magam am na ay rek waaye lu mu am ci kër gi lay def lu mu am ci kër gi lu ne man defal na ma ko lu ne Amadou defal na ma ko yóbbu na ma màkk lu ne defal na ma li ma bëgg rek loolu la Amadou bëgg. massa ñu ngi koy masaw bu baax dafa daal di metti lool sa doom génn àdduna boobaak léegi amoo ci benn loo xamante ne ni lu la neex la bu ñu nee lu la neex rek mooy que ne même sa doom dem na mais ñu teg loxo ki nga xamante ne nii moo jëf ji ñu mel ki nga xam ne moo faat seen doom donc ñoom li ñuy sàkku rek mooy ñi nga xam ne ñoo yor suñu mbirum yoon bi ñu def seen liggéey ba jàpp ki nga xam ne moo daal di faat Amadou nag bu ñu ko waxee ñu si bëri xëy na jot nañu seetaan vidéo yi am nañu si jotul seetaan vidéo yi donc dinañ jëlaat kenn ci famille bu ko defee mu daal di ñuy expliquer Amadou ci yan anam la génne woon àdduna ak ñoom famille bi seen bëgg-bëgg exactement lan la ñu bëgg ci li nga xam ne moo di génnuk àdduna seen doom boobu ak lan la ñuy conseiller li nga xam ne moo di justice suñu réew. soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Fass Sène laa tudd. seen lan nga ci Amadou Diallo mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo bu yàggul. Amadou sama rakk la sama ñeenteel bi tofa. d'accord yan relation rek nga amoon ak sa rakk ji nga xam ne moo fi daal di jóge.
Amadou relation bi ñu am ak moom buñ ko bëggee wax fii la ñuy fanaan te Amadou daanaka suñu papa la suñu rakk la de mais papa la suñu amul magam amul rakkam amul jarbaatam amul ku mu élevé wul fii ci kër gi. Amadou bëggul mbubb Amadou bëggul dàll Amadou bëggul dara Amadou lu mu am kër gi moo ko gën a dippi ci jarbaat yi ba ci ñun jigéenam yi ba ci rakkam yi lu mu wut rek lu mu dow rek ci kër gi la ko indi. Amadou mën naa def ni ñeneen ñiy def bu jigéen ne ci biti dem ci resto yi di lekk dem ci dibiteri yi Amadou daggitu mburu sax bu ko amee fii lay toog ak njabootam gi bokk ak njabootam yi lekk. Amadou daal kii def li moom reyul Amadou rek de famille lëmm la rey famille lëmm la rey reyul benn reyul ñaari nit famille lëmm la rey ñun nag génn àdduna Amadou man ñëw naa fi dimanche laa ñëw fii jóge kër Mbay Fall tase moom padduwaa mu séen ma def demi tour ne ma foo jëm kër ga man ko waaw mu def demi tour ne ma kañ dem ma yóbbu la moo ma indi ba fii ci buntu kër gi dimanche boobu laa ko mujjee gis ci ngoon gi bi mu ñibbisee laajte ñu ne ko ana Fatou Seen ñibbi na mu ne waaw mu ne maa may ngeen ko paas ñu ne ko déedéet may ñu ko paas de mu ne mun leen ko wan a jox paas bu ma ñëwee ma fay leen billaay wallaay ñu ne ko ñibbi na de bi ma xëyee lundi bi ci suba lañ ma woo téléphone sama doomu rakk wee moo ma woo téléphone ne ma bàjjen ma ne ko mu ne ma ka Amadou dañ ko agressé ma ne ko agressé jàmm ci laa jóge kër Mbay Fall man tam jubal sétoo ma demee fekk fa xale waa kër sama rakk ak sama jabar rakk ñoom ñëpp fa laa leen fekk ma ñëw ba ci bunt bi mënumaa dugg ma toog ci maa yi di jooy ba sonn sama rakk bi toogoon fii doomam bu góor bi moo ma fa romb na ma yaay lan la mënoo dugg ma ne ko déedéet parce que agence bi neen du ma dugg agent bi neen du ma dugg mu ne ma nañ dem ñu ànd mu ne ko may ko mu dugg kii rakkam la fi mu jógee dafa sori mënta ba ñu dugg mu ne ko dañ koy tere mais waaw mais duggal mais bul yàgg bi ma duggee fekk leen fa ñoom ñëpp comme ni ko sama rakk bi waxee dama ñëw fekk moom it mu tëdd ñu teg ko darab bi ñoom ñëpp ñu tiim ko bi ma ñëwee ba jub ko dafa yëkkati bëtam xool ma ne ma Fatima naa mu ne ma ñëw nga mënatuma ko tontu ma daal di wëlbatiku dem toog ci bank gi ñu toog fa man presque 7 heures laa fa ñëw ñu toog fa comme ñii ni ñu waxee ba 1 heure ci bëccëg ñu doog ko dugal bloc biñ ko dugalee bloc dugal ko tuuti daal koy génne ñu ne pare ñu daal di jóg topp ci ñu ne yéegal nañ ko ci saali mais imaginez hôpitaux yi tamit boo amul bras long dem ci hôpitaux yi duñ la faj boo amee moyen dem ci clinique yi faju boo amul moyen dem ci hôpitaux yi duñ la faj imaginez ku ñu yóbbu hôpital depuis 6 heures ba 1 heure ci bëccëg ñu lay soog a dugal bloc ñu lay soog a laal hôpitaux yi tamit am nañu part de responsabilité ci malade yi nga xam ne ñu ci bëri ci hôpitaux yi la ñu deewee yow boo jàngee ba pare am sa diplôme nga ne yow docteur ngay def war ngaa dëggal sa bopp xam ne lii ngay def lii nga tànn danga see war a xar sa tànk tubéy def ci loo xamante ni bu ëllëgee doo ci am daanu yàlla mais ñu ngi def loo xamante ni ñu ngi fay bakkanu nit ñi te bu doon seen mbokk moo ñëw dinañ ko assister bu doon ku ñu xam dëgg-dëgg dinañ ko assister bu dee koo xamante ni xamuñu ko nag noonu rek lay mën a dee mais imagineel bal ci biir bu doon tànk wala loxo wala dara sax mën nga ne borom xaaral mais borom di perdre deret ba jeexal tàkk ngeen doog ko dugal bloc. waaw yoon tamit dañoo bëggoon rek yoon def liggéeyam ndax affaire bi yéex na trop ndax boobu ba tey 3 weeru yàlla lekkuñu naanuñu xamuñu ci lu ñu ne comme ni ko sama rakk yi waxee rek kii def ñaawteef bii bëggoon nañu yoon teg ko loxo ñu génne dossier yi ñu dugal ci tiroir yi ñu wax nit ñi lu ñu mën a dégg parce que lii ñu def nii mën nañ koo def keneen ak keneen bu dul fii ci kër gi sax mën nañ koo def keneen ak keneen sama rakk bi day génn fajar di dem jàkka ja moog waa këram yi leneen mën nañ koo dogaale ba seen jabar yaa ngi wala seen doom yaa ngi fi
lan moo ñuy leer na kii def lii lan moo tax mu def ko xamuñu lu tax mu def ko xamuñu een la xamuñu bañeel la xamuñu lan la est-ce que loolu mënul dem di dox ba tourné waat ci biir kër gi. déedéet nekkuñu ci sécurité Grand Yoff amul sécurité nekkuñu ci sécurité bëggoon nañu nag ñu def seen kéemtalaay kàttan ñu dimbale ñu ngir yàlla fi sabilillah ku ñu mën a dimbale bàyyiwuñu kenn képp ku ñu mën a dimbale dégg suñu kàddu yi nañu xam ne ñu ngi ci ginnaaw yàlla ak yonentam ak seen ginnaaw nañ ñu dimbale justice nañ ñu dimbale beneen bras long boo xamante ne mën ngaa dégg nga suñu kàddu yi ñuy wax ngeen dimbale ñu ngir yàlla fi sabilillah ci côté avocat yi ñu ngi ñaan yàlla ngeen jàppale ñu taxawuñu ndax nag amuñu doole boo xamante ne mën nañoo jël avocat nañ ñu jàppale fi sabilillah ñu dimbale ñu taxawuñu loolu rek la ñuy ñaan yàlla. daa koy jërëjëf merci.